billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi leen di ziar suñu mbokk waa Tayssir TV tey nag ñu ngi nii si kër Sëñ Touba bi journée culturelle xasida yi ñu ngi taxawal suñu yaay booy soxna Koddu yaay booy ñu ngi lay laaj tey si journée xasida bi la mooy sa yëg-yëg si journée bismillah barke Maam Mariama Bousso Jaaratullaahi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu may sant yàlla di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di siyaare mboolem kuy dégg sama kàddu di jiite ci siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké sëñ Cheikh Fall jëm yal nañ fi yàlla yàggal tam ànd ak wér bàkk bu tedd bi nu nekk di kër Sëñ Touba gi mu njëkk am ci Ndakaaru di dénk ko Alaaji Góora Seck ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko ñaanal gudd fan ak wér waaye di siyaare Cheikh sëñ Sadikh Mbacké mi fi nekk di leeruk Cheikh Mouhamadou Mourtala moom Cheikhul Khadim ma ngi koy ñaanal gudd fan ak wér waaye bis bi nga xam ne moo tax nu daje tey di bisub Kanzul Muhtadina njiit li di Baye Yirim Aaw noo ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér di ko ñaanal mboolem ñoo xam ne ñooy ñi ko wër góor ak jigéen mag ak ndaw ndax liggéey bi rafet na lool liggéey bu yàlla gërëm nii lay mel ndax bis bi daa dugg ci bisub Serigne Touba dugg ci bisub Masalikul Jinaan Cheikh Mouhamadou Mountakha jóge Touba ñëw teewe si bis bi kon am nañ mbégte bu baax a baax di ñaan yàlla daal bis bii képp koo xam ne teew nga ci yal na yàlla faj say aajo dàqal la lépp luy lore ñu dul la njariñ saahiran wa baatinan am nañu mbégte ci waa Kanzul Muhtadina di siyaare nag soxna Astou Thiam Maam Jaara ak mbooleem soxna yi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom di liggéeyal Kanzul Muhtadina nekk ci ginnaaw Baye Yirim Aaw ak góor yàlla yi di ci jaajëfal nag sëñ Assane Yadd Baye Aline Diop mi baayu ak lu xasida ak sëriñ Koso Sey ñoom ñi nga xam ne ñoo yor wàllu njàngale mi ñoo ngi siyaare ñëpp képp ko xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu daal noo ngi lay siyaare di jaajëfal nag waa Tayssir TV noo ngi leen di siyaare di ñaan yàlla télé bii nag yàlla na bokk ci télé yi yàlla gën a barkeel ci barkeel Soxna Jaara am nañ ci yéen mbégte lool. amiin macha allah kon daal macha allah Soxna Koddu ñaan nañu télé yàlla na nekk télé yu ñëpp di seetaan macha allah ñu ngi lay wax Soxna Koddu ñun soxna yi ñun royukaay la suñ si yow mi macha allah ñun ndaw ñi ñu ngi ñaan yàlla looy wax suñ mbokku soxna yi si jamono ji ñu toll ak mbokku soxna yu murid yi nii. waa Soxna Jaara man dama am mbégte ndax soxna yi dañoo sigal Maam Mariama Bousso Jaaratullaahi maa ngi tàmbalee ci yow mi nga xam ne yaa yor rajo bi loolu ñu wax ci olof Soxna Jaara bi naa Soxna Jaara boobu ñëwagul booba mel ni moom gis ku mel ni moom jafe na gis jigéen ju muuru ba mël fa ba mel ni moom jafe na waaye Soxna Jaara nag sëñ Touba wan nañu ni mujjug jamono sëriñ Touba ko moom ak waajuram wi góor ñi yiw nañu jigéen ñi yiw nañu fi mu ne xàmmee woo jullit bi ak chrétien bi xàmmee woo murit bi ak tijaan bi ndax démb ba ñu ubbee Masaalikul Jinaan gis nga jàmm jafa am ci diggante Macky Sall ak baayam Ablaye Wade jaare ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké waaye gis nga wasifa ba fa am di waa kër Sidi Hadji Malick ak mboolem koo xam ne ak tariixa boo man di bokk yaa nga ca biir kon sëñ Touba daal jàmmi neen la lislaam yi neen la sëñ Touba sagal nan waaye noo ngi koy jéem a delloo njukkal man de tey jii dama yéemu ci yàlla koo gis rek sa xol day sedd guy ñëpp dañoo muuru xàppati amul fant amul kon jërëjëf Soxna Jaara Bousso waaye jaajëfe Mama Sawalo Mbacké ma ko yar li may tëje nag mooy olofalu Soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi nga xam ni Serigne Moussa Ka waykatu Serigne Touba bu mag bi jàmbaari l'islam ja borom xam-xam bu yaatu ba moo ko taggoon ci Maam Mariama Bousso Jaaratullaahi nee na dafa rafet ji ko man boppam di togg lu doy sàkk xejja ki seen moom Jaaratullaahi daa sàmm daa jaamu yàlla ak Moustapha ci lu wér ba yàlla seereel ko réew mi Jaaratullaahi seere si mooy Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul borom tukku bu sore bi ci sëriñ bu neex bi waaye Maam Bousso siisut añaanu daawut bot di doog a defal teggi nii moo nu ko wan moom Jaaratullaahi ak mokk ak nooy wax far ndànk moo nu ko wan daawut werante xuloo moom Jaaratullaahi nun jigéen ñi war nañu laa roy xëñ sa mbóot yi bu wér tey xëñ sa jikko yi ndax ñuy Jaaratullaahi roy gee waral lii. kon macha allah soxna yi déggee leen ko noonu kon macha allah si jëwriñ Soxna Koddu lim santaane ñu soxna yi dañoo war a yiw lépp cër yi bara dara bañ a feen macha allah ñu ngi sant ñëpp di ziar ñëpp macha allah bis bi am na solo lool macha allah ak tout tànk yi jaara lañ macha allah.